jërë ngeen jëf mbokki intervieweur bu Baya TV ñuy seetaan. Ñu am nekkee contentement di leen dalal seen seen préféré bi di Baya TV. Ñu leen di nuyu nag ci seen émission bi nga xamante ni mooy li ci jëndeer. Li ci jëndeer nag tey ñu dalal ci ki nga xamante ni mooy Thierno Moussa Sow. Thierno Moussa Sow ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi ngeen nuyu mbokki téléspectateur Baya TV lay seetaan. Soxna Ndey jërëjëf, waaleykum salaam, maa ngi lay nuyu di nuyu mbokki jëndeer yëpp ak ñi nga xam ne ñuy suñu internet yi ci émission bii nga xamante ne moom ngeen tuddee li si jandeer. Di la wax rek di la ñaanal jàmm, di la ballu àq, di ballu ñëpp àq. Yal nañ yàlla may xéwal tawfiq rek tey sir barki Cheikh Ahmed. Jërëjëf Thierno Moussa Sow, tey nag ñu dalal la ci bëggoon nga laaj rek li nga xamante ni moo xew jandeer ci ay mbir yoo xamante ni chaque jour ak jeune yi ñëpp ñu ngi koy organisé mais duñ la ci dégg benn yoon ba ci bayax ca kanam dégg ñu ci benn yoon sa tur. Jërëjëf. Bëggoon naa nga wax ma ne Bayax ci kanam association la wala nit ñi nga may wax wala groupe WhatsApp nga may wax. Su fekkente ne groupe WhatsApp sama liggéey permettre ma wax fa dëgg yàlla ma nekk ci groupe WhatsApp. Bu fekkente ne Bayax nag ci kanam defe naa ne ñii ñëw ci kanam lañ may fekk incha allah taala. Xam nga bi ñu nee Bayax ci kanam nag benn ay nit la yoo xamante ne ñoo jug mobilisé wu pour Bayax mais dañ ci bu workshop bi mu ngi ci parce que day am ñoo xam ne bu ñu jotee ci toogaay yeeg Dujan mais workshop bi moo leen di dimbali ñu mën a xam ni waa Bayax ci kanam di tëral mais ñoom ñi ngi def lépp di workshop kese ci la ñam. Jërëjëf. Muy ay nit ñu am responsabilité, nit ñu am kilifteef, nit ñu am xam-xam, nit ñu yaru, nit ñu jàng et nit ñu bëgg Bayax. Ñoom ñoo nekk ci Bayax ci kanam. Ñu nawu leen trop di leen félicité ci acte yi ñuy def mais c' est foog naa ne ñi ngi partagé lépp man ak ñoom. Am na nag instant yoo xamante ne ñi ngi nekkoon ci benn waar di def dara man tamit may def leneen. Mais ndax yaa ngi ci biir Bayax ci kanam wala bokkuloo ci? Xam nga foog nga wax ma ne Bayax ci kanam association la bu ñu bind tënk wala ay lan la. Mais am association la bu ñu. Bu ñu bind bu am ay kayit. Non association si nga Bayax ci kanam ma wax la ne mooy benn groupe WhatsApp boo xam ne waa Bayax ñoo ko bokk. Waaye soo xoolee jeune espoiru Bayax yëpp ñu ngi ci. Mënatuñ leen sax tuddee ay jeune ay kilifa ñoo fa nekk parce que moins de 40 ans presque bëriwu fa. Ay 40 ans ay 45 ans ay ingénieur ay bon liggéeykat ay nit ki façon bu ne ci li ñuy wax ci ressource humaine am na fa. Loolu moom maa ngi ci biir. Mais dañuy gis nag Bayax ci kanam dañuy jub di def ay mbir mais duñ la ci dégg benn yoon dañ lay dégg rek ci sa wet yow ma toogee nit def li ngay def lu tax mënoo boole ak Bayax ci kanam di liggéey. Lan moo tax nga poser question boobu? Bien sûr parce que en tant que Thierno Moussa Sow pour man waa Bayax waruñu mën a organiser benn mbir nekk ci mu toogee ne sans autant mu ne ci biir. Bonne question mais dama lay laaj ba xam est ce que man bokk naa ci ñi nga xamante ne xam nga moment yi ñu toll nii am na teg yu amoon. Ñuy dimbali waa Bayax ñu def ko defin bu rafet mais dafa fekk ma jóg ba pare ma ne ci benn yoon am lu may def loolu moo tax mais ñàkkuma bokk ci Bayax ci kanam pour ma rassurer la lépp luy Bayax te waa Bayax di ko def maa ci biir te am na ñu ma fa nekkal Ibo Diop ma nga fa Ousseynou Diouf ma nga fa keneen ak keneen mi ngi fa comprendre loolu mooy mbir mi. Ok. D' accord dégg nañ la mais ba tey daa mel tontu ci suñu question Bayax ci kanam lu ci mel ni feebar bi nga xamante ne moo fi am lumbe àdduna sax laay wax boo seetloo def nañ ci ay ndimbal fii ci gox bi mais ndimbal yooyu dañ ci dégg tur bu ne mu des sa tur. Su ma la déggee dafa mel ne defuñu effort nga bëgg a wax. Ah ba tey ndax dañ ñi nga xam ne ñoo ci nekk ñu ngi leen di dégg mais yow en tant que Thierno Moussa Sow fii ci Bayax dégguñu la ci benn yoon dañuy xaw a jaaxal. Waaw baax na question boobu moom. Dinaa la wax ne bu fekkente ne li ñuy def ci biir Bayax la du man may taxaw fii yow nga dëkk Bayax ma lay wax ne def naa wala defuma parce que nopp amul couvert. Loolu da nga koy laaj waa Bayax mais dama lay wax ne rek waa Bayax ci kanam def nañu jëfin bu rafet def nañu ndimbal def nañu ay don te ñu ngi koy def ba léegi. Actuellement nii waa Bayax ci kanam ñu ngi def lu rëy liggéey bu réew maa ngi leen di jërëjëfal di leen di remercier loolu laa lay wax côté boobu mais quant à li ci des moom du ma ci sori. Yéen a ko digga doo ko ñu bàyyi fa mais ñu ñëw tamit ci ki nga xamante ne mooy maire Jandeer di monsieur Alassane Ndoye ndax am nga yaakaar ni Alassane Ndoye mun na téye Jandeer. Loolu bu fekkoon ne damay laaj Jandeer jotagu ko question boobu ci lay am solo mais Alassane Ndoye mu ngi téye Jandeer. Téye ñaati at la ko téye. 3 ans 3 ans mu téye. Non 3 ans da ngaa juum 3 ans mooy ñetti at.
dama bëgg ne dama yaakaar ne nga bëgg wax troisième mandat. Ci ni nga xamante ni moom lañ ko fal ñun at yi nga xam moom lañ ko fal pour mu téye jandeer def li ci war jandeer. Waaw moo tax ma ne da nga juum alsan mi ngi ci deuxième mandat. Deuxième mandat. Da nga may wax ne boo ne ma woon ndax bu jotee jandeer mun na ko téye mais alsan mun na téye jandeer kooku wax bu yàqu la alsan mi ngi téye jandeer téye bu rafet. Lu mu téye jandeer. Lan la téyewul jandeer est ce que mos nga dégg maire lan la première maire suuf si fi nekk la maire nit ñi fi nekk la maire jéem a mené ay action la liggéey liggéey boo xam ne dañuy teg ci bët la alsan doy bi mu toogee jandeer ba léegi mos nga dégg ni ngay déggee ay maire yoo xamante ne dañoo détourné fii dañoo jaay fi suuf association bu population bu manifesté ak ay xeex mos nga ko dégg ci alsan. Mais Dijon xam nga am forme di la population di xaar muy def loo xam te ne ñëpp ci gis seen bopp. Yow su ma la déggee ci ni ngay waxee dafa mel ni alsan day téye mais ak xam nga nit tamit boo ñëwee fekk nit toog nekk ci talof-talof nga jox ko kooku mooy gis boppam ci yow mais loo xam te ne ñëpp dañ ci gis seen bopp lu alsan def loo xam alsan daf koo def ñëpp ci gis seen bopp. Soo demee ci ma wax la rek biir jandeer am na fi dëkk yoo xamante ne tey jii la fa nekk si néew moom moo ko fa def école de bi fii bay alsan moo ko taxaw. Te bokkoon na ci liñ doon jooy moom moo xeex ba jot ñu ko dëkk yëpp marché yu ne lu mu néew néew def na ci dara gis nga jandeer mooy mairie bi gën a jafe yor képp ku yaakaar ressource yu jóge ci mairie bi mënoo ko yor dëkk kër dëkk yi nekk bayax yëpp jandeer kër yi yëpp buñ def téeméer juróomi kër juróom ñoo ci am ay kayit ba ci tool yi bu fekkonte ne tey da nga am benn jeune yii ma gis ci ñenn ñi ñuy incarné ñenn ñi kenn mu nekk mairie fi day fekk ñee ngi hôpital ñee ngi prison ñee ngi ci bàmmeel yi parce que li ñu njëkk a jëf mooy suuf soosu amul kayit la ñuy jël aaca moo ko parce que am nañu moyen yi. Mais nag gis nga tax. Donc xaaral ma ñëw rek boo xoolee tey mairie jandeer mooy mairie bi gën a naqaree yor deuxième bi mooy alsan amul ndimbal état rapp la ko def parce que opposant la. Ndox bu mu naan du ko ko may lépp lu koy néewal doole dañ koy def bon tey ji alsan mun na yor jandeer loolu du wax parce que yor na ko nit ñaa ngi ci jàmm kenn ku ne mi ngi la bàyyi li nga yor ñenn ñi mi ngi leen dimbali ci wàllu éducation yow étudiante xam nga ne alsan waa jandeer jëlaloon na leen Medina appartement bu fa lañ nekkoon xam nga ko wala xamul. Xam naa ko mais du loolu ci loolu la ñuy xaar. Nga xaar ma ñëw rek premier da nga bëgg a dàq éducation premier. Déedéet. Éducation mooy premier mooy deuxième mooy lépp tey jii boo duggee ci biir tool yi jandeer 95% yi amuñu kayit te bés bu ne mi ngi leen di xaar ñu ñëw pour mu jox leen ay kayit gis nga jandeer dama leen di wax ñu def attention gis nga kilifa bu sedd dex bu sedd dafa baax. Alsan amul problème tey ni mu taxawee barki dégg ci Covid 19 bi ni mu ci taxawee daf lay wan ne kilifa la te mën na ko te mate na ko daf la koy wan. Waaw ma dugg ak yow ci foofu loolu nee nga ni mu fi taxawee ni mu fi taxawee la bëgg xam parce que fii zone bi soxla woon na ay ndimbal mais boo seetloo dëkk yëpp jeune yi ñoo jug taxaw pour dimbali seen waa askan bi mais pas moom maire bi dégg ko ci lenn nag. Mademoiselle dama lay wax nga dem uti ay source yu baax c' est très important. Fii Bayax rek bi réunion bi mu fi mujj def 15 tonnes la woo ASC yëpp nañ ko séddale 15 tonnes ceeb yu ànd ak eau de Sahel ak yëpp képp kuy président ASC ci jandeer yaa ngi fa woon amul benn ndimbal képp ku fi def gis nga maire yi li leen di may doole mooy man li ma def su ma ko defoon ci loxo maire def ni sëñ Ablaye Dia def ci loxo maire keneen def ci loxo maire bu ko dajalee mu daj jandeer mais dama lay wax ne benn maire boo xamante ne état du la dimbali sa yow rek nga nekk amoo marché bu mag amoo daral bu mag amoo hôpital bu mag fan nga mën a jëlee ay ressources. Wax nga loolu lépp tamit man moom ba tey rek ni moom la ñuy wax moom maire bi parce que boo demee jandeer gi nga xam te ni fa la maire ba nekk amuñu sax ndox bu ñu naan pour ñu naan dañoo dugg ba ci biir maire bi wut benn robinet moo fay tàkk am ndox en tant que maire nga yore ab jaune deux ans ci ren am ñu xam ba tey amuñu ndox bu ñu naan ñenn ñi amuñu sax courant. Si loolu état bi la. état bi moo jël 11 forage mu bënn ko fii faqat sunu ndox tere ñu cee arrosé yóbbu ko Dakar. Mais moom mooy maire bi mu wax. Ma mënu ci dara. Non yow da nga fàtte xanaa xamoo ne pouvoir état bu la bëggee néewal doole bu la tegee fiscal sax nga taxaw maire jandeer dafa difficile pour man daal alsan mi ngi def li mu war def li ci des mooy coow li coow politique politicien.
li mu war a def ci commune 19 bi def na ko. Bi njandeer jàqee jaaxle ñu bëgg def xaaj ñeeg seen dafa taxaw toor waxtaan ak jeunes yi. Bi ñu ñëwee pour néewal leen dool liife leen dafa taxaw ànd ak ñoom ne kenn du dóor sama njaboot ànd ak ñoom waxtaan ak mbokkam ba ñu fexe ba ñu dem te boo xoolee tey situation da nga xam ne ñoom jeunes yi doon fépp ñoom ñoo ne ci dëgg. Mais jeunes yi moom lañ muy jox toor de. Yan jeunes politiciens yi jeunes yi nga xam ne ay politiciens lañ. Ñoo ñu gis nga sa wujj bu la ragee rek nga tilim ñoo ñu ay politiciens lañ man du ma baasu ci waxu politicien ci moroomam. Sànniwuma kenn mais lu ma attewu ci waxu politicien asa alsan boo bëggee demal jël kenn ku ne ba pare nga dem jël alsan mu wax la mais pour man alsan li mu waroon def mooy bi toor soxla jandeer soxla dafa taxaw ànd ak ñoom dawul làqul. Mais toor bu ñu déggee jeunes yi nee na ay 80 masques la fa joxe lu toll ni toor tamit 80 masques te ngeen da nga leen di dimbali protégé ci kan nga ko déggee. Mais ci ñi nga xam jeunes yi nga xam ñoo nekk waaw da ngay dem ci moom direct nga laaj ko loolu du man maa yore réponse bi moom mooy répondre question boobu. Mais xam nga loolu day montré ne kon est ce que alsan la ñu mën a def dëgg mi ñuy def jandeer. Est ce que man mun naa taxaw fii di juger alsan. Déedéet mais suñu déggee ni ngay waxee yow ku dégg li ngay waxee day mel ni alsan def na li ko war yëpp. Non d'une part dama ne la li ma wax lu leer la jandeer amul benn ressource benn 1 franc bu fiy génn jandeer fay ñu imp benn mairie boo xam exceptionnel li ñu fay imp jandeer la am benn mairie boo xamante ne mosoo leen dégg ci coow suuf mosoo leen dégg ci benn coow jandeer la am benn maire boo xamante ne amul benn heure 3 heures de moto boobu bu fëggee mu yeewu jandeer la am benn maire boo xam ne otoom clan loolu ku mu neex nga yëg ci jandeer la am te li ma lay wax man nekkuma koo xamante ne alsan dafa mos a dama mos a dem këram di ko di soxla wala di ko wax dara ñu may xam parce que xam nga ma yow du ma saar yooyu mais alsan il est bon il est bien. Jërëjëf Thierno Moussa Sow kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ko waa Bayax. Maa ngi lay jaajëfal soxna Ndeye ci dalal bi ma dal di dalal di jaajëfal waa Bayax TV waaye képp kuy doomu jandeer maa ngi lay masawu ci mbas mi. Di leen wax ne rek coono yi ñëpp la mais feebar boo xamee ay 4 millions et quelques la jàpp ci adduna bi li muy kii mutul 300 et quelques loolu defe naa ne mënees nañ cee sant yàlla incha allah dégg nga yàlla def jàmm di wax jandeer rek acca ñu dem di nuyu waa Bayax yëpp di leen ñaanal tey sàkku ñu ñaanal jërëjëf soxna Ndeye. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñu doon seetaan ci suñu émission bi nga xamante ne mooy li ci jandeer tey nag ñu amoon ki nga xamante ne mooy Thierno Moussa Sow dégg ngeen li nga xam moom la wax ci waa Bayax ci kanam dégg ngeen li nga xamante ne moom la wax ci Moussa Lemel di leen jox dig daje ba beneen yoon jërë ngeen jëf.